nit boko tuddé dom donné des moyens pour dom jox ko amatal ci kat bo tuddé nit dom ba paré jox ko dom dama dosu baax waye nak lima ci wax rek moy li tama def ko moy day suma rak la livraison à politique suma bolé ak suma mbokk surtout suma mbokk talib lolou motax politique ñu bolé ci bima ko joxone ñu defagul politique ñu def politique ci dëj lolou rek la ci doon wax kontan lol ci ci bima ko joxna ñu bari di len jaaxal moy bokku len pour le politique mom mi ngi APR yow yaangi ci opposant bi relation bobu mo xawa jaaxal ñu bari bari len ci seen xel est ce meun ñu ci leral tout direct man na ci leral tout direct xam nga nit ñi fi ñu yobbu politique alassane doy yobbu ko mo tax sax ni may andal lañ mani dop alassane doy du politicien man du ko politicien d'accord na parce que li wéto wor moy APR ak PDS manam koku benen affaire waye dafa am lu tim lool moy mu don suma rak ba pare di suma mbokum talibi lool motax duma duggal lool mu ko ci duggal politique te politique ci manuko yak koku mom li seigne touba waxon ni muccé na ci setan waye lool mom muccé na ci mom musa politique ni jaxata ba ko bu suba bu ko nexé na dem affaire kon bu ko nexé mu dem waye du tay jëli mako joxon ma jox ko ana lan nga yëk bi nga téwé fi nga xamanteni modi final bi nga nek parrain waaw final bi xam nga yalla dafa dogal 2009 bi may ñew ma ngi fekkon bit ci final bi 800000 xam nga 800000 ak 4 millions sore na mais depuis bima jëlé commune bi ak lay musula yes 4 millions de 800000 la ko fek ana bima ko jël boba 3 mois mo di ci newé dal bima jëlé commune bi la leen commencé jox 3 millions ba légui ni ma ngi leen jox 4 waye nak dama xamni nak xalé mom leppum fola té nak bu fekké damay jëm kilifa té bëgguma ñu ñé benen kër warna luma man ci ñom def musna leen wax ni leen commune yi ma wër sa yu ngeen déggé ñu jox leen ñom luma leen joxul yow leen wax mako mu nekk lo xamanteni honneur la ci xalé yi nga xamanteni ay jeune lañ nekk fi ci jandeer ana lan nga leen di denk ak lan nga leen di wax ah lima leen di denk dal ci kaddu Moussa Sow mi tok ci kaddu Moussa Sow moy nañu fexé di foré ndax ñi fi dajé ni ñoo bokk ndey ak bay ñu fexé itam lima leen waxal final du football rek té xoo dem war nañu xol sax ko xamanteni ki bokku leen équipe té mu doon ko xamanteni ki manam mu ngi genn ñepp ñu jappal ko parce que nit ku nekk war na mëna genn jandeer footballeur bu nekk war na mëna genn mais nak loolu nak lañu koy may moy ñu yëneenti jàpp